بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. mbokk yu tedd yi assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi nuyu di leen bal xaq di leen ballu xaq di ñaan yàlla defal leen jàmm defal jàmm ñëpp ci réew mi ca àdduna si tabarakallah. di am lépp ci delluwaat ci seen émission bi ci seen télévision Xamle seen TV tabarakallah nga xam ne askan wi moo ko ñor. di jaar suñu caméraman bi Oustaz Diouré Sow tabarakallah. mu mel na dikkat nañu ci seen waxtaan xamle diine. tey nag ñoo fas yéene waxtaan ci actualité. ku nekk xam na ne weer wi ñooy biir 8 mars ne ñu ngi ko jagleel jigéen kon tabarakallah. jigéen damay wax ni d'accord nañu jagleel ko bés yëpp ci àdduna si ndax jigéen moom mooy yaay te bu ñuy waxee yaay nag wax nañu lépp. te muy koo xam ne kii l'islam daf koo fonk. l'islam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon jigéen ba aj bu ba muy tàggatoo aj bu mujj ba mu ngi naan kaay ñi maa ngi leen di dénk ci soxna yi. waaw jigéen ñi maa leen di dénk ci jigéen ñi ngeen defal leen lu baax ngeen taxawu soxna yi. kon loolu benn la ci yi wane ni l'islam dafa mës a fonk taxawayu jigéen. waaye mu mel ni muy ko xam ne ki même bu l'islam waxul woon ci moom xelu doomu aadama war naa mën a d'accord ci ne jigéen rôle bu mag lay joué ci biir société bi. rawatina ba l'islam ñëwee na xamle ko. ndax bu ñu xoolee ci jigéen xëy na bala l'islam bi ñoo xamuñu woon valeur am ba tax yu bari ñu daan ko teg jigéen di ko def. waaye ba l'islam ñëwee yooyu yëpp daf koo dàq. bokkan ci ñu daan teg jigéen bala l'islam di ñëw jaahiliya dañoo jàppe woon jigéen am ñi ne rab sax moo gën jigéen. am ñi ne moom daal bindeef la de bu ñu bindoo rek bay amul benn valeur moom jigéen. loolu seen gis-gis la woon. am ñu ne sax jigéen waxuma la sax waaye dañ ko war a liggéeyloo rek comme nañoo liggéeyloo mbaam. soxla wu ñu xalaatam intermédiaire du ko def fenn. fu nit ñi toogi du toog seen biir waaye fële lay toog moom jigéen. soxlawu ñu ko ci dara. loola doyul ñenn nit ñi ne sax am doom bu jigéen gàcce la. am doom bu jigéen gàcce la. ndeysaan dem ba ku ci am doom bu jigéen yaa nga xool noo koy fexele pour rey ko. gis ñi dañuy gas ba mu xóot duggal te fekk mu ngi dund. gis ñenn nit ñi bi xale bi juddoo rek fa lañu ba mu nekkee jigéen lañu koy jaara rey ko. waaye dañoo amul xalaat nekk. te yàlla nee na wa izal maw'udatu su'ilat bi ayyi zambin qutilat.
bu ëllëgee liir yooyu ñu daan rey ndax jigéen lañu dañu leen taxawloo ñu leen daan rey laaj leen ban bàkkaar ban erreur ban défaut la ñu def ba tax ñu rey leen ngir ne rek ndoom bu jigéen gàccee la moo tax ñu rey leen dana leer ci kanamu yàlla waaye gis nga yemuñ ñu ca yu bari ñu koy teg jigéen waaye lislaam ba muy ñëwee jël jigéen ne rey gën a dakk ndax jigéen dafa bokk ci société bi wala ñu ne moom mooy société bi sax te ñi ko daan rey sax ñoom dañoo amul xalaat ndax bu ñoo xalaatoon ne bu ñu defoon noonu seen waajur yu jigéen ñoom duñu judd waaye xalaatuñu lu ne ñu koy teg jigéen islam ne loolu na dakk jigéen dafa war a indi xalaatam ci société bi jigéen dafa am xel kon lu ñëw rek war na ci génne xalaatam daal di ca participer kon jox na jigéen gëddam waaye mu mel ne ba tey ci wàllu jigéen l'islam fekk jigéen ñu koy toroxal ñu ne moom daal bu waajuram faatoo amul dara lu muy doon ci alal ji l'islam ñëw xeex loolu doon na loo jigéen jox ko cëram yemuñu ci lool ku masaana am soxna soo faatoo léeg-léeg ñu gis doom bu góor ñëw taxaw jël benn malaan sànge ko tàntam ne kii doon naa ko ci sama pap te doo am lenn lu muy wax du sañ a bañ waaw lépp ngir fitnaal jigéen rek l'islam ñëw daal di tekki lool ne bu mu amati waaye mu mel ne ba tey ñi ne jigéen warta lekk yàpp donte ne moo koy togg sax bu toggee ba pare fee lay togg du ci lekk ñu ne araamal nañu ko ci moom waaye bu dee métti la nekk ñu ne moom ñoo ci yem l'islam ñëw ne loola na fi jóge bu mu amati ñu ne jigéen bu njëkk ci faatoo na muy tënjee mooy dañu koy dugal ci benn pukus bu xat fa lay nekk lépp lu muy def fa la koy defe amul droit sangu ba keroog ba idde bi di jeex ni ñuy xamee ne jeex na nag mooy dañuy jël picc moo xam ne picc muy dund la ñu yëkkati seru ndaw si rof picc bi génne ko xetu ndaw si bu reyee picc mi ñu ne xet mi jéggi na dayoo léegi tënj gi war naa jeex waaye bu ñuy génnee picc bi di dund rek ñu ne déedéet tënj gi jeexagul àggagul fu tënj ba war a jeexee l'islam ñëw ne loola bu mu amati ñeenti weer ak fukki fan mooy tënju jigéen yi ngeen koy teg bu mu amati waaye xoolal léegi nag luñ ci indi wat l'islam yombaloon na leen waaye léegi ñu ngi indi jigéen ñuy tëj toog benn place rek jigéen ñuy tëj ñu ber ko ci fóotam jigéen ñuy tëj ber ko ci lekkam jigéen ñuy tëj buy dox daal di téye paaka ak bant yu kenn xam yooyu yëpp ñu bëgg ko indiwaat na teg ko jigéen ci kaw tëj te lislaam daf ko teggi lool méttit waaye ñu ngi indiwaat méttit yi toog benn place te dafa métti lislaam waxul loolu la mu wax mooy bu mu toilettu waaye nag yi ñu koy teg yépp ci tëj
ay mettit la yoo xam ne teguwul fenn warul toog ci kaw fauteuil ak warul toog ci kaw chaise ak toog tàll tànk loolu dafa metti kon yooyu yëpp ñoo ko teg suñu bopp waaye du lislaam moo ñu ko teg waaye maala saf ñu fekkoon jigéen ñu daan ko jaay amul prix day xëy dem jaay boppam bu ngoonee bu ñoo versé comme taxi lislaam ñoo teggi ko waaye maala saf ci lu ñoo gis ci jigéenu jamono loo xam ne lislaam xeexoon na ba seen bopp jigéen a ngi taxaw di jaay boppam te lislaam fekk na ñu koy jaay di ko xeexal ko waaye mooy taxaw tey di jaay boppam lislaam fekk ñu daan ko teg fitna ci pénc mu teggil ko waaye tey jigéen moo koy teg boppam wala nit ñi ñoo ko koy teg di ko defloo lislaam fekkoon jigéen ñu koy mettital lislaam xeex ko waaye tey jigéen mooy taxaw xeex moroomu jigéenam mu mel ni yooyu yëpp mu ngi am ci société bi te warul ne nañu xam ne jigéen mooy réew jigéen mooy société jigéen bu baaxee lu bari mën na fa jaaree baax waaye benn jigéen buy yàqu lu bari mën na jaare ci moom yàqu kon jigéen la ko war mooy muy tabax xam ne que moom la njaboot gi gën a jege na muy tabaxee mooy na njëkk a tabax boppam bu ko defee mu doog a tabax njaboot gi lépp daal di tegu ci yoon jigéen mooy ki nga xam ne bu yàqoo wala bu tarxiisee ña mu mën a tarxiis loo kenn xamul ñaata la ñu toll waaye su baaxee ña mu mën a baaxal kenn xamul ñaata la ñu toll kon réew mi jigéen ñu baax la soxla jigéen dañ ko daan jaay waaye jigéen tey jii mu ngi génn di jaay boppam sol yére yoo xam ne kenn xamul lu moo doon ak lislaam na mu fonkee jigéen def ko ba mu raw or la ko am sa or danga war bëgg a gën a fonk nga def ko ci lislaam ne jigéen moo raw or kon jigéen dañuy koy jël muur ko sàng ko mu rey cëram dafa am valeur bu ko defee kenn du ko foowe waaye jigéen tem tey ba am sañ-sañu di foowe boppam kon yooyu yëpp nañu ko bàyyi xel xam ne lislaam desalu leen gannaaw lislaam la ko waroon ci yéen muy xeexal jigéen def na ko kon jigéen nañu roy ci yaay Xadija nañu roy ci mam Faa Wade Wele nañu roy ci Yaastu suñu maam Aïcha nañu roy ci suñu maam Jaara Buso nañu roy ci suñu maam yi fi nekkoon ñoom yaay Aïcha ñoom yaay Xadija ñu baax ñooñu ay royukaay lañu dañuy roy ci ñoom waaye bu ñu demee tey ba jigéen buy dox ñu naan wax kii góor la wala jigéen ndax la mu solo fu ñoo jëm bu ñu demee ba gis jigéen naa kii jigéen la wala góor ndax na mu def boppam fu ñoo jëm kii góor la wala jigéen ndax démarche am fu ñoo jëm kon ba tax na ñu ngi ñaanal jigéen ñëpp di leen ndokkeel ci seen weer bi nga xam ne yéen moom àdduna si weer yëpp yéen a ko moom yéen lañu ko jagleel tabarakallah di ñaan nit ñëpp jigéen yàlla na ko yàlla teral yàlla taxawuleen ci zahir ak ci baatin seen mbokk yi daaru seen Bibi Diouf ci seen télévision Xamle seen TV wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh